rek laa fàtte woon a dénoncé wala di ko méttilu sànq bi may ñëw maa ngi jot benn information imam Khalifa Ndiaye xam nga ko imam Khalifa Ndiaye bi nekk Sicap imam Barthélémy Dias waaw ñëpp xamoon nañ ko mairie Dakar ak Barthélémy Dias dégg naa Barthélémy dàq na ko foofu ci mairie bi pour lan parce que xëy na am na ay gis-gis yu wuuteeg gis-gisam lii nag moo tax ñu war a tey ci politiciens yi sëriñ fan nga teg yow di ànd ak nit ngay xeex muy xeex imam Khalifa Ndiaye man bokkuma ak moom dara parce que moom engagé wu na moom mu ëpp courage moom day politique man politique uma mais moom engagé wu na di politique di wàcc yàgg nañ ko gis ci terrain fu Bart taxaw mu taxaw di ànd ak moom di xeex suba ngoon guddeeg bëccëg di jël ay coups lu ne mu dugg ci tey ñëw ngeen wuute xalaat nga dàq ko ci maire bi xañ ko salaire am xañ ko privilège yi mu amoon yépp parce que da ngeen a wuute xalaat mais sëriñ bi ñoom bi ñuy victimisme fii ci Macky Sall lan leen doon xeexee Macky Sall parce que boo wuuteeg moom xalaat mu dal sa kaw léegi tey nga wuuteeg yow sa allié boo xam ne foo taxaw xeex taxaw na sa wet en tant que imam ñu dénkoon lu bari ci affaire diine ci maire bi ñu xëy nangu lépp te déggoo mu saaga déggoo mu wax c'est parce que bokkatuñu xalaat sëriñ bi réew mi fan la jëm lii tax ma ne continuité bu mel nii bu dee moom lañ nar a am mais kon ñun dañuy torox parce que lu mel nii la ñuy dénoncer ci président Macky Sall yow nga yore maire yi ànd ak nit di xeex mu nekk imam di xeex ci turu diine fu mu dem di la yóbbu ci këru diine yi ngeen di ànd lu ne mu daj ko ci yow après ngeen wuute xalaat nga dàq ko nangu privilège yépp su doon da nga naan faute bii la def neel faute bii la def wala lii la luubal wala lii la yàq déedéet mais léegi bokkatuma ak moom xalaat mais bàyyi ko mu liggéey parce que yéen bokku leen ak président Macky Sall xalaat waay te yéen a ngi jiite réew mi yéen a ngi jiite mairie Dakar loolu mooy liberté loolu mooy démocratie loolu nag man dama bëgg nit ñu yeewuwaat ci ñu xamee politiciens yi ñuy fal nga xam ne dañuy ànd ak yow ngir intérêt kese bu ñu gisatul intérêt ci yow football la ci àll ba est-ce que ñooñ diine tamit est-ce que jotul maanaam ni ñuy àndee ak politiciens yi ñu xool maanaam ñu bañ di topp seen kaw mais ba jéem ay organiser loo xamante ni ñoom dañuy bokk ci ñiy gérer ñuy doxal waaw ba tey loolu tamit ci la bokk parce que man jàppoon naa ne Khalifa xëy na yi mu doon xeex tolloowul ak Bart daraja mais demoon na ba mën a jiite tey lépp luy religieux lépp luy affaire religieux ci mairie bi jiite woon na ko mais comme maire daanaka mooy président ci mairie bi dafay am privilège mu dàq la waroon nañu am nag ëttu àttekaay boo xam ne buñ la dàqee ci façon bu mel noonu nga defi fa recours est-ce que am na droit dàq la te waxu la loo def ban faute laa def léegi nag loolu message la boo xam ne daf ko lancé képp kuy nitu diine di ànd ak politicien soo fa gardeel sa ànd ak moom nga xam fooy yem xam ni ngay xeexee xam li ngay laaj te boo ca toogee la ngay toog nga wutal ko garantie parce que sinon bis bu jekkoo da lay football ci àll ba te loolu man wax dëgg ñaawlu naa ko trop ñu ngi ko ci encouragé di ko ñaax ne ko nag bon loolu leçon la àddinaa ngi noonu loolu mooy politique moo tax politique boobu nag dafa war a changer ci réew mi politique gu man sama bopp kesee ma ñor ku dul sama bopp boo bokkul ak man xalaat ma faagaagal la nit da ngay nangu di wuute xalaat ak ko bokkul ak xalaat nga bàyyi ko muy doxal ngay doxal loolu du la teree doon sa maire du la teree doon sa président mais yaatu dënn googu Serigne Mansour moo manqué ci réew mi dañ ko yabee président Macky Sall waaye ñu bëri ci politiciens yi moo ne ci ñoom waaw bëri na ñuy sikk fii président Macky Sall bilaay bis bu ñu toogoon ci réew mi fii dañu naan est-ce que duñu waawaat Macky Sall mu dellu si waat tanewuñ ko am na ñu ko tanewul waxuma ñëpp nag mais am na ci ñoo xam ne wax dëgg tanewuñ ko lu bare jërëjëf jërëjëf Hadj Mansour jërëjëf